إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد ginnaaw bi ñu sant yàlla subhanahu wa taala di wax ne mbooleem sant yi ñeel na ko di sàkku ci moom dimbal waaye di sàkku ci moom jéggal di muslu ci moom suñu mboni bakkan ak suñu ñaawteefi jëf di wax ne képp koo xamante ne suñu borom subhanahu wa taala jubal na ko amul kenn koo xamante ni mën na koo sànq waaye képp suñu borom seetaan ak maandu teem ba mu sànq amul kenn koo xamante ni dina ko mën a jubal di seede ne waruñu jaam ci dëgg ku dul yàlla moom rek lañu war a jaamu ci dëgg amul kuñ koy bokkaaleel di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la te ndawam la di wax ne wax ji gën a dëggu ci wax ji de mooy suñu waxu borom di waxu borom bi subhanahu wa taala waaye njub yëpp de njub ga ci gën a jub mooy njubub yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne la yées ca mbiri de mooy lan ca sos di wax ne lépp leen sos bi daala waaye bépp bi daa réer la waaye bépp réer safara la jëme borom ginnaaw loolu mbokki jullit yi dafa bokk ci mbir yi nga xamante ni mbir yi ñu saxal la waaye muy mbir yu sax tamit mbir yi nga xamante ni sikki sàkka ak dengi amu ca place mooy ne kii di suñu yonent di Muhammad ibnu Abdallah di doom ci Abdallah sallallahu alayhi wa sallam ne moom de moom mooy njiitu ñu ragal yàlla yi waaye mooy ki nga xamante ni moo gën a set moo gën a baax ci mbindeef yi ci mboolem mbindeef yépp waaye moo gën ci ñu yàlla yónni ci yonent yi ak yàlla yónni te moom mooy ki nga xamante ni moo tëj yónnent gi moom mooy ki nga xamante ni mooy borom jikko ju màgg ji waaye moom mooy borom drapeau ba nga xamante ni dinañ ko fas ëllëg waaye moom mooy borom taxawaay bu rëy ba di borom jéeg boobu nga xamante ni mooy jéeg ba nga xamante ni ñooy dugg àjjana danañ ca naan waaye mooy ki nga xamante ni mooy moom la ñuy njëkk a xaral suuf si mooy ki nga xamante ni moom mooy njëkk a dekki waaye mooy ki nga xamante ni tamit mooy njëkk a dugg àjjana waaye mooy ki nga xamante ni tamit mooy ràmm mbindeef yi ca bés boobu nga xamante ni mooy bés ba ñu xaar naka topp ko moom yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ak wekk ko ak ormaal ko moo xam ca ba muy dund la wala bi nga xamante ni faatu na loolu de dafa bokk ci wareef yi gën a mag ngëmu jaam bi de du mat lu dul ci loolu waaye bëgg ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak défendre ko ak dimbali ko ak jote ko li nga xamante ni moom mooy bakkan ak alal ak njaboot loolu de diine la boo xamante ni jullit bi daf ko war a diine woo ngir yàlla subhanahu wa taala waaye naka bañ ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak een ko ak dal ci kawam ak di ko saboté ak di saboté diineem loolu de ak kéefër la waaye ak murtad la ci li nga xamante ni moom mooy diine lislaam ak murtad la ci diine lislaam boo xamante ni day waral mbugal waaye day waral tamit yàlla rëbb la dàqale ci yërmandeem waaye day waral ñu tuur dareetu ki nga xamante ni moom moo def loolu waaye day waral tamit ñu jël alalam waaye tamit day waral ñu dal ci li nga xamante ni moom mooy deram yàlla subhanahu wa taala dafa wax ci suratul ahzab mu ne inna alladina yu'duna allaha wa rasulahu la'anahum allahu fi dunya wal axira wa a'adda lahum adaban muhina mu ne ñi nga xamante ni dañuy lor yàlla ak ab yonentam yàlla ne ñooñu yàlla rëbb na leen yàlla dàq na leen ci yërmandeem ci àdduna ak àllaaxira
waaye yàlla waajal na leen mbugal mu metti mbugal mu xamante ni mbugal mu metti la. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne laa yuminu ahadukum xatta akuna ahabba ilayhi. yonent sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yéen du gëm lu dul ne man dama ko gënal ñëpp, lu dul ne daf maa jël gën maa bëgg, lu dul daf maa jël gën maa bëgg ci waajuram ak doomam ak mbooleem nit ñëpp. mbokki jullit yi ñu ne dégg nañ, waaye nit ñi tamit dégg nañ daal di toxalante ci fan yi loo xamante ni tàbbi na bàyyeekoo ci yéefar yooyu nga xamante ni ay jaamukatu xërëm lañ ak di jaamu aw nag. ñooñu nga xam ne ñoom ca Inde jot nañu fan yi dal loo xamante ni ak di yëkkatiku ci kaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak di dal ci kawam ak di ko ñaawal. loolu de xew na fan yi ñuy dal ki nga xamante ni moom mooy sangu doomu aadama yi, waaye mooy ki nga xamante ni moo tëj yonente gi, waaye moo jiitu ñu yàlla yónni ak yonent yi, moom moo gën ci mbindeef yi. ñuy dal ci moom ki nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala daf ko yónni muy yërmande ñeel mbindeef yëpp, muy muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jaamu yàlla yi kii di suñu ndaw di yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am place boo xamante ni place bu rëy la, waaye dafa am wàccuwaay bu yëkkatiku boo xamante ni kenn eggu fa ci mbindeef yi. ndax moom yonent sallallahu alayhi wa sallam mooy sangub doomu aadama yi, mooy sangub doomu aadama yi yawmal qiyaama. aadam ak keneen ku dul moom ci yonent yi yëpp, aadama ba ci ki ci mujj ci yonent yi, ñoom ñëpp ci suufu daraapo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy nekk ëllëg yawmal qiyaama. te yonent sallallahu alayhi wa sallam moom la yàlla jox shafaatul uzma, muy ramm gu màgg ga moom la ko yàlla jox. ramm googu nga xamante ni ulul azm ci yonent yi muy aadam ak Isa ak Musa ak Nuux, ñooñu dañuy gàntalu ci ramm googu. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ni moom la ñu jox ramm googu, muy ramm gu màgg ga ba nga xamante ni yonent yooyu gàntalu nañ ci ramm googu. yàlla subhanahu wa taala jagleel nag daal di ko koy jox ci kaw mbindeef yëpp, waaye yàlla subhanahu wa taala teral na yonent boobu daal di koy jagleel ci ay xeetu teraanga yoo xamante ni yu màgg la. teraanga yoo xamante ni suñu borom subhanahu wa taala joxu ko kenn ci lu ko jiitu ci yonent yi alayhim salaatu wasalaam. te yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam yonent yooyu yëpp ak yàlla yónni moo ca gën a yëkkatiku wàccuwaay, waaye moo ca gën a kawe place ca boroomam subhanahu wa taala. jële nañ ci abi hurayra yàlla yàlla gërëm ko mu ne sallallahu alayhi wa sallam mu nee na fuddiltu ala al anbiyaai bi sittin fa utitu jawaami al kalimi wa nusirtu birru'bi wa uhillat li alghanaim wa ju'ilat li al ardu masjidan wa tuhuran wa ursiltu ila al khalqi kaffatan wa khutima bi an nabiyyun. rawahu muslim wa fi hadith jabir wa u'titu shafa'a muttafaqun alayhi. abi hurayra mu ne sallallahu alayhi wa sallam nee na man de dañ maa gënale ci yonent yi ci juróom benn. mu ne jox nañ ma lii di jawaami al kalim, muy ay kàddu yoo xamante ni ay kàddu yu néew la yu tuuti, waaye tënk ay maanaa yu bëree bëri. joxoon nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ne moom mooy alquran, ñu ne moom mooy sunnaam, ñu ne mooy wax yoo xamante ni am na koo xam ne sallallahu alayhi wa sallam muy ay wax yu néew ba pare ëmb maanaa bu bëri. yonent sallallahu alayhi wa sallam ne dimbalee fu nañ ma tamit ci li nga xamante ni moom mooy tiit, mooy ragal, waaye daganal nañ ma li nga xamante ni moom mooy màng li nga xamante ni moom la ñu jëre ci xare yi. mu ne defalal nañ ma suuf tamit mu nekk jàkka, waaye mu nekk lu laab, waaye ñu yónni ma ci mbooleem bindeef yépp, waaye ci man de ci leen tëjee li nga xamante ni moom mooy yonent yi, man ma tëj yonent gi. ci xadiisu jaabir mu ne tamit jox nañ ma li nga xamante ni moom mooy shafaa, muy ak ràmm. yàlla subhanahu wa taala dafa wax di leeral li nga xamante ni moom mooy palaasu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak wàccuwaayam, di leeral li nga xamante ni moom mooy ay melokaan yu tedd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla wax mu ne laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim.
mu ne dikkal na leen yonent boo xamante ni de ci yéen la bokk, maanaam doomu aadama la comme yéen, bokk ci yéen. mu ne waaye dina ko tiis lool, dina ko naqari lool loo xamante ni day tiis ci yéen, loo xamante ni day naqari ci yéen. mu ne loolu lu koy tiis la. waaye ku xër la tamit ci yéen mu yonent boobu. mu ne ci yéen way gëm yi ku ñeewante la, ku am seen ñeewante la yéen jullit ñi, waaye ku leen yërëm la. yàlla subhanahu wa taala waxaat tamit ne laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba walhikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. yàlla subhanahu wa taala wax ne yàlla di xéewalal na way gëm yi muy jullit ñi, yàlla xéewal na leen ba nga xamante ni dafa yónni ci ñoom ndaw loo xamante ni ci ñoom la bokk, boo xamante ni day jàng aayaam yi moom yàlla subhanahu wa taala, waaye mu leen di setal, waaye di leen xamal li nga xamante ni moom mooy alquran ak sunna. mu ne doonte nekkoon ngeen lu jiitu di nekk ci ak réer bu bir. suñu borom subhanahu wa taala waxaat tamit di leeral wàccuwaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wàccuwaayam bu màgg boobu, ak di leeral ay melokaanam yoo xamante ni yu tedd la. mu ne yaa ayuha nabiyu inna arsalnaaka shahidan wa mubashiran wa nadira. mu ne ay yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun de ñoo la yónni nga nekk seede, waaye nga nekk kuy bégle, nekk koo xamante ni tamit kuy xuppe la ci nga xamante ni moom la yàlla xaraamal. mu ne waaye wa daa'iyan ila allahi bi idnihi wa sirajan munira, waaye nga nekk tamit koo xamante ni day woote jëme ca yàlla ci ndigalam moom yàlla subhanahu wa taala, waaye nga nekk lamp boo xamante ni lamp bu leer la. yàlla subhanahu wa taala mu giñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir màggaayu dayoo moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. suñu borom wax ne la amruka innahum la fi sakratihim ya'mahun. mu giñ ci dund yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko giñ naa ko seen dund de yow yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ñoom yëfari de ñoo ngi ci seen mandite gi di nuur rek ci li nga xamante ni ci lay nekk ci seen ak mandite, di ñàkk xam ak ñàkk toog li nga xam ne mooy dëgg. Ibnu Kathir dafa wax rahimahullah, mu ne yàlla subhanahu wa taala dafa waat daal di giñ ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne tey lii de nekk na ci teddaange boo xamante ni bu màgg la, waaye ak place boo xamante ni bu kawe la, ak daraja joo xamante ni daraja ju rëy la. mu ne ibnu abbas day wax yàlla na yàlla gërëm ko, mu ne yàlla de bindul, mu ne yàlla bindul te yàqtul moom yàlla subhanahu wa taala bindul te yàqtul benn bakkan boo xamante ni mu gën a tedd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ne wa ma sami'tu allaha aqsama li xayaati ahadin gayrahu. mu ne dégguma yàlla waat ci dund kenn ku dul moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. mu ne dégguma yàlla waat ci dund kenn ku dul moom yonente sallallahu alayhi wa sallam. mu ne yàlla subhanahu wa taala de moom mooy waat ci lu ko neex, waaye jaam yi de amuñu droit di waat ci leneen lu dul yàlla subhanahu wa taala, waaye yàlla subhanahu wa taala de moom mooy waat ci lu ko neex moom yàlla subhanahu wa taala. suñu borom subhanahu wa taala wax di leeral yittewoo boo xamante ni yittewoo na ko yonent sallallahu alayhi wa sallam, ak toppatoo boo xamante ni toppatoo na ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam, ak place màgg ci moom yàlla subhanahu wa taala. yàlla wax ne wadduha wallayli ida saja ma waddaaka rabbuka wa ma qala wala al-axiratu xayrun laka min al-ula wa sawfa yu'tika rabbuka fatarda. wala de gin naa ko ci yoor yoor, waaye gin naa koy ci guddi bu demee ba lëndëm. suñu borom ne yow yonent sallallahu alayhi wa sallam sa borom de jéppiwu la, waaye sa borom bañ la. suñu borom subhanahu wa taala ne ko àllaaxira de moom moo gën ci yow ci dund gi di dund ak àdduna. àllaaxira moom mooy dàq fuuf ci yow ci dund gi di dund ak àdduna, te moom moo gën ci yow. suñu borom ne ko dinaa la jox ëllëg yawmal qiyaam, ëllëg àllaaxira dinaa la jox yow yonent sallallahu alayhi wa sallam ba nga kontaan. suñu borom tudd ginnaaw loolu li nga xamante ni yàlla subhanahu wa taala préparé na ko ci ay ngërmande ak ay jox ak ay xéewal ak ay mbir yoo xamante ni jagleel na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yàlla subhanahu wa taala daal di lim ci li nga xamante ni jox na ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci ay xéewal, waaye suñu borom subhanahu wa taala daal di koy sàmm fekk moom yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ngi nekk jirim. yàlla daal di koy yiir wattu ko
ba kere mu koy tànn mu nekk ab yonent yàlla daal di koy yónni yàlla daal di wàcce ci moom téere wàcce ci moom sunna waaye yàlla daal di koy xamal loo xamante ni xamu ko woon. kon yàlla subhanahu wa taala ngëneelam màgg na lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci nit ñi ci askan. jëlee nañ ci Waasil ibnu Asqa radiyallahu anhu mu ne dégg naa yonent sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne inna allaha astafa kinaanata min waladi ismail wastafa qurayshan min kinaana wastafa min qurayshin bani hashim wastafani min bani hashim rawahu muslim. mu ne dégg naa sallallahu alayhi wa sallam yàlla subhanahu wa taala dafa tànn giir bi di giiru Kinaana daf ko tànn ci ñi nga xamante ni mooy njabootu Ismaayil mu ne mu tànn Quraysh ci ñi nga xamante ni moom mooy giir boobu di Kinaana waaye mu ne mu tànn ci Quraysh giir bi di giiru Hashim mu ne waaye yàlla subhanahu wa taala daal di may tànn ci ñi nga xamante ni moom mooy giiru di giiru Hashim yàlla daal di may tànn ci banu Hashim. kon yàlla subhanahu wa taala teral na ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent boobu tamit moo nekkoon di gën ci nit ñi moo ci gënoon a tedd waaye moo ci gënoon a rafet jikko moo tax suñu borom subhanahu wa taala wax ko ne ko wa innaka la ala xuluqin azim ne ko yow de sa jikko màgg na torop yow yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko egg nga fu sori fu kawe ci jikko yoo xamante ni jikko yu màgg la. Aïcha biñ ko laajee lan mooy jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam suñu yaay Aïcha mu ne jikkoom de moom yonent sallallahu alayhi wa sallam moom mooy alquran mu ne kaana xuluquhu alquran jikkoom moom yonent sallallahu alayhi wa sallam moom mooy alquran. suñu borom wax tamit ne fa bima rahmatin min allahi linta lahum wala kunta faddan ghalida alqalbi lan faddu min hawlik mu ne yërmande bi nga xamante ni bàyyeekoo na ci yàlla subhanahu wa taala yërmande bi nga xamante ni yàlla defal na la ko moom moo tax yow yonent sallallahu alayhi wa sallam nga rafet jikko waaye nga nooy ci say saxaaba nooy ci ñi nga xamante ni ñoom nga topp rafet ci ñoom jikko mu ne waaye bu fekkee ne sa jikko dafa ñaaw sa xol daal di dëgër mu ne bu boobaa ñoom ñëpp kenn du la jege ñoom ñëpp dañ lay daw. ñu jële ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu mu ne moom Abdullah ibn Umar mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkul woon di def lu ñaaw wala di wax lu ñaaw nekkul woon di wax lu ñaaw tamit moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam doon na wax naan inna min xiyaarikum ahsanukum axlaaqan mu ne ki gën ci yéen de mooy ci gën a rafet ay jikko. ñu jële ci Abi Saïd al-Xudri yàlla gërëm ko mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkoon na moom yonent sallallahu alayhi wa sallam di gën a tar ci nit ñi kersa di ëpp kersa ci nit ñi mu ne moo gënoon a ëpp kersa ci nit ci sax jàmm yi nga xamante ni dañ daan làqatu ci xayma yi. waaye ñu jële ci Anas mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam tamit nekkoon na di gën a rafet ci nit ñi jikko comme ni mu nekke woon di gën a mat ak njàmbaar ci nit ñi moom yonent sallallahu alayhi wa sallam. ñu jële ci Anas mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam tamit nekkoon na di gën a rafet ci nit ñi nekkoon na tamit di gën a tabe ci nit ñi nekkoon na di gën a jàmbaar ci nit ñi. mu ne benn bés waa Medina dañoo tiit ñu dégg benn baat benn kàddu ñu daal di tiit bi ñu tiitee ñu jóg jëm ci côté boobu nga xam ne fa la kàddu ba jóge ci la leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tas ak ñoom fekk moom dem na foofu nga xamante ni fa lañ dégg kàddu ga ba jege fa fekk moom yonent sallallahu alayhi wa sallam dem na fa ba jóge fa daal di tase ak ñoom ne leen jiitu naa leen ci kàddu googu fekk moom yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ngi war ci fasu kin doon wax Abi Talha fekk moom yonent sallallahu alayhi wa sallam moo ngi wékkoo jaaseem moo ngi ko wékku ca loosam fekk moom leen di wax ne leen bu leen tiit mu ne fekk nañ fas wi de mu nekk géej maanaam ci gaaw te fas woowu nga xamante ni moom leen sallallahu alayhi wa sallam waroon dafa nekkoon fas bu yeex ginnaaw ba nga xamante ni sallallahu alayhi wa sallam war na ko mu mujj nekk fas wu gaaw a gaaw te loolu bokk ci ay tegtalu yonentam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam loolu bokk ci kéemtaan yi wane ak yonentam te xew-xew bii de day wane li nga xamante ni moom mooy njàmbaaram moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ñëw na ci xadiisu Barra radiyallahu anhu ci qissa Xunayn mu ne yonent sallallahu alayhi wa sallam nekkoon nañu ñun bu xare bi demaan ba tàng xare bi demaan ba metti mu ne ñun de dañ daan taxu ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam
mu ne ki nga xamante ni moom moo daan taxu ci yeneen sallallahu alayhi wa sallam topp ci moom mu ne kooku lan daan jàpp ne moo gën a jàmbaar ci ñun ngir jiitu goo xamante ni moom yeneen sallallahu alayhi wa sallam daana ko jiitu moom yeneen sallallahu alayhi wa sallam tamit doon na wax naan man de maa leen gën a ragal yàlla te maa leen gën a ragal yàlla subhanahu wa taala kon moom yeneen sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xam ne moo gën ñu yàlla yónni am na ay ngëneel yoo xamante ni yu bari la ak ay teraanga yoo xamante ni yu lépp la yonent yi nga xamante ni ñoo ko jiitu woon waxoon nañ ko daal di koy xibaara daal di koy bégle ci lu ko jiitu tawraat tudd na ko ak injil te yéen sallallahu alayhi wa sallam de am na ay àq yu bëree bëri ci ñun yoo xamante ni war nañ ko taxawee aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah al-azim li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man ittabaa huda amma baad ginnaaw bi ñu santaate yàlla julli ci sallallahu alayhi wa sallam moom ak saxaabaam ak képp ku jaar ak njubam jaar ci aw yoonam ba bés bu mujj ba ñu xam ne yonent sallallahu alayhi wa sallam de am na ay àq yu bëree bëri ci ñun ñu xam ne dafa bokk ci ay àqam moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam topp li nga xamante ni moom la yonent sallallahu alayhi wa sallam andi mu bàyyeekoo ca boromam subhanahu wa taala bokk na tamit ci ay àqam ci ñun ñu gëm ko moom yonent sallallahu alayhi wa sallam gëm ne moom yonent yàlla dëgg la yàlla moom moo ko yónni ci jinne ak nit mu nekk koo xamante ni day bégle ñi nga xamante ni ñoo ngi topp yàlla waaye di xupp ñi nga xamante ni dañuy mooy yàlla subhanahu wa taala waaye bokk na ci ay àqam ci ñun ñu gëm ne moom yonent sallallahu alayhi wa sallam du juum ci li nga xamante ni moom lay jottali mu bàyyeekoo ca boromam li nga xamante ni ci lañ ko yónni mu bàyyeekoo ca boromam loolu de yàlla subhanahu wa taala moo ko ci ñoŋal ba du ci juum bokk na tamit ci ay àqam ci ñun ñu gëm ne moom sallallahu alayhi wa sallam mooy yonent bi mujj amul yonent buy ñëwaat ginnaawam mooy ki nga xamante ni moo tëj yonent gi képp ku woote woo ak yonent ginnaawam kooku de ku weddi yàlla la ak képp koo xamante ni topp nga ko ca lool bokk na tamit ay àqam ci ñun ñu gëm ne moom sallallahu alayhi wa sallam jottali na li ko yàlla yónni woon ca gën gaa mat gi melokaan bokk na ay àqam ci ñun ñu daal di koy dimbali moom sallallahu alayhi wa sallam daal di koy wekk waaye tamit ñu daal di teggi nu ànd ak moom yaru ci moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ñu bañ a kontaan ci dara loo xamante ni lu koy ñaan la wala lu koy gàkkal la moom sallallahu alayhi wa sallam war na ci ñun tamit ñu bañ képp koo xamante ni day dal ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp koo xamante ni day dal ci yonent sallallahu alayhi wa sallam moo xam da koy saaga donte ku la jege la ci ak jegeñ war na ci moom ñu daal di denc moom bokk na ci ay àqam tamit moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci xeet wi mooy ñu attewoo ci moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci bépp mbir boo xamante ni dañ caa wuute ci pas-pas wala ci ay jikko wala ci ay jaamu yàlla wala ci ay jëflante ak mboolem mbiru dund bi bokk na ci ay àqam ba tey moom yonent sallallahu alayhi wa sallam war koo xamante ni war nga ko ñu bëgg ko ba gën koo bëgg comme ni ñu bëgge suñu bopp ak ni ñu bëgge suñu alal ak suñu waajur ak suñu doom ak mboolem nit ñi moom lañ war a jiital ci bëgg moom yonent sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay àqam moom yonent sallallahu alayhi wa sallam tamit ñu julli ak di sëlmal ci moom comme ni ko suñu borom subhanahu wa taala digle ne yàlla ak i malaakaam da dañu julli ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon yéen ñi gëm julli leen te sëlmal ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci ay àqam ba tey moom yonent sallallahu alayhi wa sallam ci xeetu lislaam bi moom mooy ormal ay saxaabaam waaye warmaal tamit ñi nga xamante ni ñooy waa këram warmaal tamit ay soxnaam waaye tamit daal di féete ak ñoom ak leeral li nga xamante ni moom mooy seen i ngëneel ak seen i jagu waaye tamit daal di leen di défendre leen ci seen i der défendre seen place ca yàlla subhanahu wa taala ak ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo gën ci xeet wi muy saxaaba yi ñu défendre leen waaye ñu bañ képp koo xamante ni tamit da leen di gaaral di dal ci seen kaw wala kenn koo xamante ni da leen di saaga wala di leen ŋàññ kon ñu ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu daal di saxal ci ñu bëgg sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit daal di yàlla subhanahu wa taala daal di dëppale ba ñu topp lislaam waaye daal di dajale suñu kàddu ci alquran ak sunna waaye tamit moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wërsëgal ñu topp ko comme ni ko yàlla subhanahu wa taala diglee
yàlla subhanahu wa taala de nee na huwa alladi arsala rasulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu ala diini kullihi walaw kariha almushrikun kon yàlla moom moo feeñal diine yonente sallallahu alayhi wa sallam ci mbooleem diine yi moo tax yàlla moom moo yónni yonentam bi ci ak njub waaye ak ci diine dëgg ngir mu feeñal ko ci mbooleem diine yi mu ne donte yéefar yi dañoo bañ kon mbokki jullit yi ki nga xamante ni day xool ci mbiru ñi nga xamante ni dañoo weddi yàlla muy yéefar yi ci yahudi ak nasaraan yi ak ñeneen ñu dul ñoom ci ñi nga xamante ni dañoo wuuteeg lislaam dañ leen di fekk ñoom de ñuy bañ suñu diine ñu koy bañ gën ngaa tar ci ak mbañeel waaye ñuy bañ suñu yonent gën ngaa tar ci ak mbañeel ñoom de dañuy jam ci suñu diine di jam ci suñu yonent guddeeg bëccëg ñuy jam ci suñu diine di jam ci suñu yonent ñoom de bëgguñu li nga xamante ni mooy suñu diine waaye bëgguñu suñu yonent ñoom de dañuy saboote yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bés yi ñu toll te loolu de nekkul loo xamante ni lu jub na tey maanaam lu yàgg la moo tax suñu borom subhanahu wa taala tere ñuy rafet njortu ci ñoom wala ñu leen di bëgg ñoom de képp koo xamante ni rafet na njortu ci ñoom wala mu bëgg leen kooku de fell na li nga xamante ni moom mooy diineem yàlla subhanahu wa taala nee na waddu law takfuruuna kama kafaru fa takunuuna sawa fala tattaxidu minhum awliya mu ne ñoom yéefar yi de li ñu bëgg li nga xamante ni moom lañ bëgg moom mooy fekkoon ne yéen weddi ngeen comme ñoom ni ñu weddee mu ne bu ko defee ngeen yam ak ñoom suñu borom ne bu leen jël def leen ay féete yàlla subhanahu wa taala waxaat tamit ne bu leen jël ñi nga xamante ni de dañoo wuuteeg yéen diine nekk ay yéefar bu leen jël def leen ñoo xamante ni da ngeen di diisoo ak ñoom mu ne ñoom de mbébéta luñ leen ludul aw ay bëgg luñ leen ludul lu bon mu ne ak mbañeel ak een feeñ na ci seen i gémmiñ ak li nga xamante ni mu ne la nga xamante ni moom la seeni xol làq nag ci ak mbañeel moom moo gën a rëy yàlla ne leeral naa sama aaya yi ngir ngeen mën a dellu daal di xalaat kon ñoo ngi ñaan yàlla subhanahu wa taala mu dëgëral ñu te faat ñu ci lislaam te musal ñu ci lépp loo xamante ni dafa juyoo ak lislaam allahuma salli wa sallim ala nabina muhammad warda allahuma an xulafaihi rachidin wal aimati almahdiyin abi bakar wa umar wa usman wa ali wa an alsahabati ajmain wa an altabiin wa man tabiahum bi ihsan ila yawm الدين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداء الدين اللهم ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار والى الصلاه يرحمكم الله